am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko yaay sama àll ni ki nga bëgg ba bëgg ni ki bëgg ni mu mel mi David tey dama laa woon fii pour ñu waxtaan parce que la fois passée bi ñu tasee yaa ngi doon expliquer cas Zeyna man la woon sama doomu ndey la peut-être stress mariage bi fan bu compliqué bi moo ko jàpp dem naa nag waxtaan na ak moom comme ni ñu ko bëggee woon mais vraiment je suis désolée parce que nouvelle yi mu indi moom neexul daal. may loolu waaye xawul neex daal. parce que dem naa fa waxtaan naa ak moom mais man mii sax di copinam vraiment xàmmeewu ma ko jour boobu wax naa ak moom. fàttali na ma sama démb fàttali ma sama tey teg ma sama ànd man nangu ko lool nag ndax ki def ki ko wax la bëgg waaye ma jàpp ni àdduna moo gudd tànk rek moo ko tënk ba muy doxalee neen li wala moo gisee neen li ndax nee na ma garab bu la sutul du la may ker ma yaakaar si lay yem mu ni ma soo demee si David xamal ni ko du ma judd si pauvreté yaru si màgg si war see dee attanu ko nee na ma jàpp ni nag seytaane moo bari doole ak mu waxee ko ku xamante ne si peut-être danoo jiitu si noppam daal mais gisuma ni xelam toll na foofu. gis nga Binta Zeyna dafa bëgg foowe sama xol te man loolu duma ko nangu maa ngi commencé neexal di ko neexal mais moom mu comprendre. neexul ba neexul nag mais màggat li mu wax dëgg la de nga man li ma jaaxal mooy ba mu génnee kër gi ba nëgëni ñëwaatu fi ba mu muuroo ba muri la ñibbi woon kër yaayam di sinap ay sinapam di estet lijjantiwul ay doomam gëm naa ni li rey suñu jëkkër ji loxoom jugu ci de ñaaw naa ci njort lool dafa neexut a dégg nag mais xam naa ni loxoom jugu ci ñame naka am na fit muuru barki démboo njaay yow weer wi nga muuroo dellu soygul sax nga commencé summeeku di jaay am na fit de waaye nag lu waay def boppam Papito papi taaw naam ndaal bu ma lay woo damay yuuxu bay bëgg a dee xanaa mu leen di wàññi télé bi télé wala laa nekkoon xam naa match nga doon seetaanati waaw yow rek bëgg a tàqale match sonn maa ngi nii di soog a ñëw li la la yaay man de xam nga ni lépp lu may jug di ko dox ko wax rek ngir nga tàqalikook sa biir bi la mais du leneen loolu la de sa biir bii rek instant moo ëpp sama bopp bu tàqalikoo woon ak yow rek ma nekk ci sama jàmm li nga Zeyna moom gis su ma bàyyee du ma wàññi zéro moom lu mu bëgg ma koy neexal tax ko si tàngam ni ko ay Zeyna dimbali mun jamais xool lu du ma ko mës a def nga loolu su ma dem ba koy def ma taal gaas mu tàng toog si Zeyna mooy kan
non beeb s'il te plaît yaa ngi waxee xol te du loolu man su ma la woowee fii mënu naa la fekk sa kër wala ma invité la sama kër mais su ma la woowee fii ñu toog waxtaan parce que dama bëgg lu tranquille nga waxee xel daal ba ñu waxee xol mooy loolu parce que bu mu métti tey rek nga bëgg a waxee dënn parce que daan na neex xale la yow yaa ko yar lu nekk si moom yaa ko ci def kon xam nga liy jikkoom ak li nekkul jikkoom jamono moo toll foo xam ne jigéen ñi dina matérialiste de trop bu ñu gisee lu leen xaw a ëppal doole mooy loolu mën na caa dem te du ko bëgg kon tey bu gisee ki ne nekk ak moom cela veut dire nekkul ni daf ko bëgg daal peut-être dafa am lu ko ci dugal rek ma su ma sañoon daal nga waxtaan ak moom jéem a delloo si xelam nga fàttali ko fi ngeen jaar parce que man moom dëgg fa neex yàlla instant yi nii awma sax force dem di waxaat ak moom parce que li ma yàq ni metti na ma trop ndax lu la betti mën la te séntu ma ko woon ci moom. si daana neex mais instant dafa neexatul dara safatul dara. lii nag sa biir bee tax ñu jox ma ko du pour dara damaa bëgg nga jël ko nga sex ko 5 minutes nga indiwaatal ma ko fii bu soobee yàlla ak yonent bi la yàlla maye woon bu ko nanguwul li nga tàqalikook sa mettitu biir bi xam ko sex de. waaw dinaa ko defe noonu nga ko ndax gis naa ni sonn nga ci man te li nga amul lépp def nga ko ci man ci sama feebar bi. doom naa la damaa bëgg ñu waxtaan ndaxte gis naa ni bi paa bi génne àdduna ba léegi jamono ju njëkk sax daan nga julli di ko ñaanal mais léegi topp nga sa xarit boobu di dugg ak génn xaw ma nag lu ngeen di jënd ndax nit ku nekk ak jikkoom mais julleetoo talatoo ko sax di dugg ak génn rek te loolu amul benn sens. Papito bëgg nag nga mel ni nga meloon ndax fii jëf ju baax yàgg jëf ju bon yàgg tiit way bu baax yàgg way bu bon yàgg te Nafi mi nga jàppee ko ne doom ji nga jur parce que doom jàmbur la dañ la kaa dénk. Papito dangaa gis julliwu léegi moom mu may jaay dafa neex fii xale yi ñu ko gën a neex ñoo fi nekk xëy na nag moom si laa xamee si moom si mbëggeel moo tax ma xam mbëggeel mais dafa yaakaar moom sama xol benn genre pour la heure bu nga neexee ngay ñëw jël sa mbadi sànni ko man loolu du ma ko mos a nangu jamais. mais n'est-ce pas yéen a ngi nekkoon ci projet mariage dem ba war a jàpp seen date waxtaan xam nga loolu moom nii ngay wax nii waxu xol la waxtaan leen seytaane moo bari doole rek. ci ñu xëy nga seytaane moo bari doole nga Zeyna du xale mag jëmm la lépp lu ma ko def rek lu mu def rek moom moo tax dafa jot a jàpp ko ah dama jàpp xale na dem ngi Zeyna su may bàyyi di torox. jigéen ñi ñoo gàtt xel rek des fois da nga leen a jéem a comprendre rek. gi nga man wax bi mooy commencé déranger quoi vrai non si wax bi mooy commencé déranger parce que li gars yi wax rek 6 ay 9 si 6 ay 9 samay xool xam sa xeef xam xeef nga takk xaw ma takkoo xeef. waaye yow yaa may wax lii. bu ma ree laa ba du ma ree. man nag mii maa weex man maa weex donc waaye naa ko peinture rouge ndax mu danger Sénégal daal moom kuy def lu baax ñi fay ko lu bon. yow man damay doomu nday sa copine damay doomu ndayam nga ñëw wax ma sa naqar ma foog ni sa naqar sama naqar la ndax danga maa wóolu dem ba ci moom wax ko moo lii nga may fayee. ngi Zeyna lépp mu tuggul yow yaa tax. nopp dalooti na. man ay wax bëri man damay déranger quoi parce que au moins temps bu may teg fii di perte ak yéen xam nga te damay si Zeyna ah nekk su gisee guro na yéey. fàtte naa sa waxee xol bu tàng fàtte naa sa caga du yéey guro nekk su gisee tàngal na macc mi na war a mi. tey ngaa di sa xel wax nga dëgg nga ne rappeur ak sa habillement nii waaye yéen man de waaru naa nag. defuma kenn lu bon waxuma kenn lu bon maa ngi julli maa ngi ñaanal sa papa di la ñaanalit yow mii nga xam ne yaay sama taal la ma la waxoon ci Nafi nag rek laa lay waxaat Nafi damaa jàpp ni yéen a bokk ndey ak baay xooluma ko benn bët bu ñaaw ni ma la jure noonu laa jure Nafi soo tëddee nag na nga nelaw bul am dara looy xel ñaar. waaw baax na li ma la wax daal bàyyi xel. incha allahu rabbi man sama doom ji kan moo ma jiitu ci noppam Papito léegi damay wax mu di ma tontu Papito day wax ay waxu mag
baax na lu te waxam dafa yàggul man de paaka laa kenn duma jiitu sama mbar ndax nelaw ya ma daan nelaw damaa yeewu léegi am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko waaw incha allah dinaa ko wax waaw d'accord waaye léegi may ma tuuti ma rapide la ok à tout à l'heure yow kii yow la Budu man kan la Bijou non yow yaay jàmm mais yow sa vidéo yow man yi may dégg yow la non kon yaa daal yow li nga ma daan gëmloo ndaan ma fii man maa fi nekk à chaque fois di ma jëma di promet ni yow da nga maa bëgg yow da ngay dem yow di jaay sa bopp yow non man ku ma waxoon léegi man du ma ko gëm. Junior yow merde. ah kon baax na ani sa bisaar yaa ngi koy dégg mbaa waaw wax nga dëgg kay. salaamaaleykum. Badiane boy. wax nga dëgg kay. Badiane nam naa la mais ci jàmm rek yow. foofu fekk ñu ngi wax téléphone kii. waaw alhamdulilah. xam naa di nga waaw la kon jël baax daal. na après nga laajal ma ko dégg borom dugg yi. ah déedéet. Badiane dama laa seet nag coupé sa téléphone bi. waaw baax na waaw sa bëri jikko. kon baax na ay wa ñu yàlla ci jàmm waaw Badiane. namm naa la de. dinaa la la jàngal ba nga ñëw fekk may wuy téléphone nga ni ma coupé sa téléphone. Badiane dama laa namm. yéen naa lan nga ma yabee. maa la ko sañ a def. namm naa la de. maa la raw. waaw Badiane lu xew. war nga maa laaj ko xam. ah xaw ma lu ma def. Badiane ku la tooñ xale yi. ki ma tooñ léegi jàkkaarloo ko ma. kan. mooy ki bëgg li ma bëggul. Allô. Bonne heure. namm naa la. Badiane lan la. oui ma. damaa seet sama Badiane xaaral tuuti nga woowaat ma dégg nga. naa def si ni sax présenté la ko dégg nga. ok bye. bisous. moo gën ci yow de. Badiane. gis nga sa defarkatu oto boobu moom. yaaye bañ ko wuy ci sama kër gi. Badiane. jamono ji may waxee dama changé. nouvelle bu neex laa la indil. nouvelle la. neex. ooy su fekkente ni sa waxu
mécanicien boobu nga xam ne day sëgg ci suufu oto yi moom nga ma koy waxal bu ma ko indi ci sama kër gi. bàjjan doo bàyyi doomu jàmbur. waaw dama lay wax kooku bàyyi naa ko yàgg na bu ma jógee sa kër laa ko bàyyi. ay billaahi. ci loo nekk nag léegi kon. yaa ngi doog a commencé firi sa kanam bi reen. Bijou man yaakaaroon naa ni keneen moo may def lii ba mu des yow. Junior merde. d'accord. man nga naan merde. merde j'ai dit à la fin. yow yaa ngi def yow li ngay def. da ngaa gis sama kanam lu ñaax fay et tu l'as ferme en fait da ngeen déglu ba pare ban naka di ngay gis sama visage xam nga mooy ñaax fay yooyu yi may accuser comme ça ñëw patati patata c'est ay supposition nga ko teg comme ça yow xam nga mooy ñaax fay yooyu mos nga ma gis may génn non tu réponds. amoo loo mën a wax ba ma gëm la. sa affaire la. sama affaire déglu li may wax. yow mi nga xam ne man yow laa bëgg jox ma la sama bopp comment c'est possible ak ban hypothèse nga mën a teg ma mën a jox keneen sama bopp vas-y. loolu bul ma ko laaj ndax yow vidéo yee ni képp ku ko mën a gis day xam ni yow la sa visage la am na loo xam ne nag pour man keneen moo koy def ba mu des yow yow sax boo ko doon def sax xanaa sax nga defee ko sax ñeneen mais ñoo xam ne tekkuñ dara ci réew mi. xale bu baax Youssou lañ koy woowee Youssou billaahi xanaa gisoo ni ma changé xool ma defar waat bu baax. xool li ma laal iPhone. lii du iPhone de. du iPhone ak a dégg iPhone lii du iPhone ay sama bàjjan bàjjan daal bi ma jógee fii laa dem toog xalaataat xam ne li ma wax dëgg la te xam ne ci yax bu rëy laa bokk du yoon may nekk fii di ànd koo xam ne mënalu ma daal te loo ci xamul nag daan na ma defal sax nag mais du ci bëri maa ko daan defal sama bopp di nekk fii di ko sagal naan moo may defal kii daal ku bees la ñëw ci man bi ma xamante moom yàggul de bàjj te lu ne la may defal te gis nga x bii nii maa ko choisir de mais 13 la ma waxoon xam nga nit ñi dañoo mën a wax ma ne ko bàyyil ma jël x bi rek lu ne lu ma bëgg nag bala ma ne mu doxal ko. man de du ma magum xamoon naa ko magum gisoon naa ko laa. dëgg la. léegi nag damaa bëgg nga jug taxaw. nga jëm jug taxaw pour la. jugal taxaw rek. wëlbatikul. ci sama bañ. ma toog. Jeynab soo melul woon nii bàkkaar ci sa kaw yow xam nga ni may sa bàjjan te dañ ni bàjjanay bàyyi gis nga nii nga mel nii di pese nga sa bopp ba gis sa bopp ci kaw ba ci suuf dama laa bëgg a xamal ne la ba nga juddoo maa la njëkk a téye sama loxo yi. nga may jëndee ak ñooñu Bijou lan nga gis ci man yow lan moo tax yow lan moo tax yow nga gëmloo ni ma yow danga maa bëgg yow carrément non bref. Junior. bul ni ma junior bul ma waxaat junior. Junior laa lay wax xam nga la laa lay xamal sa yu matadi su ñàkk fayda yooyu tu les gardes pour toi xamee woo ma ko te et puis sax man nag ay supposition dam see nekkoon vu que da ngaa supposé ba jot say semi vidéo nga ñëw di ma rek wax ju bëri laa sax man maa la ko jéggal nañ bàyyante mu jeex nga may ma jàmm parce que man ay supposition moom xamatuma si dara. Bijou. je confirme. te dàmp ma la bëccëg nag ndax naaj bi dafa tàng guddi laa la dàmp te kaarita Mali laa la dàmpe te bi ma lay dàmp góor ñu baree ngi nelaw. dëgg la. lan moo waral sa bee liggéey. am ku bees. du dañ ni doom ji jigéen jàngaaniwul nday yaay roykaay la waaye yow maay sa roykaay ndax maay sa bàjjen. du man gis nga ma. bàyyi ma ko benn xale nag damaa bëgg ngay jaar samay tànk fu ma la xoolloo nga xool fu ma la xoolloowul bu fa xool. nit ku baax day déglu waxi bàjjenam tey xam fu muy teg ay tànkam. gis nga àdduna bi boo yàkkamte da ngay yàqule soo nee tekk nag tekk wan la yoon te bi nga nee tekk gisoo ku baax amoo ku baax waaye lii laa la bëggaloon moo gën nga dugg ci koo xamante ni si su wàccee xëpp la huilam bi ba loo cuuraay huile bi naan ko loolu laa la doon bañal. ci sama bàjjen ku ko gëj a gis gëj a ree. léegi yow nga ni ku bees ki nga am anam. mi ngi fi waaw nekk fi de mu ngi Italie
ba ma la gisee nga belli nii def sa teint noir bu tàkk ba yàqu nii laa xam ne yaa ngi ci loxoy keneen. te xale bi nag moo ne ma man teint noir laa bëgg xoolal jëndal ma ay produits yu baax gisoo teint noir bi nu mu gaawee nii. maa ngi la doon bëgg a laaj temps yi looy sangoo. Yuusoo ma waajal toog mu waajal nga jël pay. man de Yuusu gisaguma ko waaye moom laa àndal fi mu toll nii. jeex na yow bii rek. ok te yaay toog fii na ma ay nañ bàyyante. maa ko wax. non comme bëgg a jënde vaurien boobu ba tey yaay wax de. kookoo tax nga yow ma yow pour ñu yaa fi bàyyante. nekk di mbele mbele man pare naa ci wax ji de boo demee bay am ay supposition laa pare woon ci say mbir nañ bàyyante. naa la xamal nag benn point bi final bisu man du ma ko ñàkk fayda sa affaire la. te boo ma nee jàkk nga xam ni man du ma ko ñàkk fayda. ñàkk nga fayda ca ba nga amee ay supposition. Bii. vas-y. man sama dignité dama koy sàmm woon te nag naa la xamal nag benn kàddu il y a une valeur qui ne fait jamais perdre pour rien au monde elle s'appelle dignité man sama dignité doo ma ko mës a yàqal nag comme que yow yaa toog yow ba tey ji nama pour maag yow ñu bàyyante na ci dal va te faire. da nga xam ne léegi yow xoolal ci kan lay metti waaw ok au revoir. jaam nga rek. à bon entendeur salut. an nit sutura pourtant de biñ koy def kenn fekkewul man ak moom ñu tëj buntu wàccee rido bëggoon sutura ba léegi Sénégal gépp a ko yëg waaye nag lu jig njaag man may njaay su ma teewoon sama bopp lu yëpp du ma si fekk. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko